jërëjëf Makka Madina jërëjëf Mawlana Seydina Xaadimu Rasuul jërëjëf mag ñu baax ñu fi nekk ñëpp te jërëjëf bis bii muy aljuma mubaarak man na ko yàlla ko yàlla def suñu xol sedd na buy ngeen di gërëm loo xam ne am na tàmbali waaye am sa dayo jërëjëf tax naa yàlla naa bi siy xayran wa fi zarri amiin kullu yawmin kullu saatin amiin wa antum bi xayr Serigne Sow ñoo ne char ba comme ni ko Serigne Fall Sow mi waxee léegi rek moom bis mu ñu ñëpp la suñu bis la ñun ñëpp ñoo ci bokk kii yaa dogal nag ñu déplacé ñu war a siyaar si ñu ñëw ci ñaari tànk comme ni Serigne Fall waxee tànk boo xam benn bi yoo xam ne ci lañ bokk beneen bi it dafa am ci yëngu-yëngu bi ñu nekk yëngu politique ku xam fii seen mag bi baax gi yàlla yokk leen Baye Moustapha Sow mu taxawaay bu rafet ci xur yi ñu gis li mu fi def lépp ci lu baax taxawaay xur yi lool taxawaay di ci daw guddi di ci daw suba di ci daw ngoon lépp ngir tàngi xur yi mu yóbbu fa xur yi mu yokk fa xur yi fekkoon mu yokk fa sori loolu nag ñun li ñu doon gone dañ ci am ab giseen fas yéene koo roy fas yéene tegal ci ay tànkam ndaxte nit boobu citoyen bu ko yàlla sàkkee warut ma ne man rek sama ñaar bopp rek lu laay xool dafa war a jóg volontaire pour njariñu citoyen yam yëpp surtout ay bokkam surtout tund yi loolu la ñu doy nit moom nag xamoon na loolu xamoon na wateefam nekkoon ca di ci daw guddi di ci daw bëccëg sonn ca lool yàlla defal ko ci ndam wax dëgg yàlla fa nekk ci ber sax yan ko yàlla yokk leeram dajale ko Sëriñ Tuubaa dajale ko barke liggéey bi ñu liggéeyal xur yi tuyaa ba yëpp jëm ñu liggéeyal xur yi suñu borom yàlla fekk ko fa loolu nag ñun lay fas yéene ñu ne roy ko teg ay tànkam ndax tey fii ci xur yi tey man maa fi représenté PDS xur yëpp maa fi seen représentant maa fi seen mandataire waaw kon nag loola tax nag dëgg da ci laa ñëw nag jëkk waaye bi yoon nag moom ñaari tànk lay waaw ñu sàkku ci ñaan ndax bis bi attanu la ne ndax Cheikh Ahmadou Bamba barkeem fee jaar nañ fa léegi fa lañ jëlee takkusaan te daxaar ga jullee woon ba tax bis bi am ca barke bis boo julli ko bu fi jullee woon mbool bi fi nit di sàkku suñu borom defal ko ci di siyaare bu baax nag kilifa bu mag fekk si Moustapha Mbacke Daaru Salaam ma ne demoon naa ci magal Daaru Salaam bi demoon naa ba këram siyaare ko wax dëgg yàlla moom it macha allah xolam yàlla dafa yàgg sëñ Alaaji na nga def seen bàyyi nga seen doom la moo xam ne nii moom kër mun la ni rek kër mekal moom yàlla dem nemme ko ak bopp ñëwaale ñaar beneen ndombal tànk boo xam ne ni ñoom nag ñoo nekkal PDS ci département bi maanaam ñu ñëw yëpp ne ci yoon wu yëpp gën a ci siyaare ci bis bu tedd bi war a taxawu ñëpp ba ci sëñ bi nag moom it PDS la ko. waaw nee na bu mag mu ngi yàlla ko def. ba tax na ñu ko siyaar baax di ko jox wàccuwaayam
ndokk na bi ñëwee fekk ko fi wax dëgg yàlla muy kilifa di kilifa jotaay bi di suñu kilifa ñun ñëpp wax dëgg yàlla Mbacke Balla ñu ne siyaare bu baax waaw di sàkku si ñaan yow ñaan xam naa ne soo yàlla liggéey moom ñoo ko bokk waaw ñoo ko bokk waaw ndax yàgg nañ ci lool incha allah jërëjëf Mbacke Balla yow yal nañ ci am ndam mi la fi dégg sàkku si daal yal na ko yàlla defal te jàpp bu baax bul découragé àddina moom dara xëyul sotti PS moom at la boo xam ne nii suñu fekkee ne fam moo ko xam suñu Saliou gërëm Abdoulaye Wade li moo xam ne ñëpp ko gis moo ne mu lay yéene mu ko ñaan pour suñu Tuubaa ñëpp xam ne wax yi doomi suñu Tuubaa lu muy yàgg dara mënu ko dara du ko dindi te Abdoulaye Wade lu ko waay bañ xam ne li mu liggéey bi ci réew xam ne fi mu tegoon suñu Tuubaa Karim Wade mii jafe-jafe mu ta ñàkk